mbokk internet la Arbi international nuyu na leen ne leen dal leen ak jàmm waa Pastef bàyyi ñu ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba lu ko waral nag mooy fi nga xamante ne moom moo di Mbacké fu mu demoon ngir daal di inauguré li nga xamante ne moom moo di système de transfèrement bu ndox bi nga xamante ne tukkee na ci Sadio jëm ci fi nga xamante ne moom moo di Mbacké moom Amadou Ba yooxu nañ ko foofee daal di ko fee sonkorisé ginnaaw bu mu doon inauguré li nga xamante ne moom moo di stade bi nga xamante ne nguur gi tabax na ko fi nga xamante ne moom moo di ci Mbacké moom Amadou Ba bu mu jëlee nag li nga xamante ne moom moo di kaddu daal di yéey yebbi ci li nga xamante ne moom moo di inauguration bi ñu mel ci la ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jéggi ñaal ak farandoor Ousmane Sonko yi nekkee foofee ci Mbacké daal di koy yuuxoo daal di koy sonkorisé foofu ba moom Amadou Ba daal di jaxasoo ci li nga xamante ne moom moo di mbir bi ñu mel doon nag li nga xamante ne métti na ko bu baax a baax rawatina nag responsable politique yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee foofee ci Mbacké mu mel ni nag li nga xamante ne moom moo di jege ñaal ak farandoor Ousmane Sonko fasé ñu may benn yoon ki nga xamante ne moom moo di candidat bu mouvance présidentielle bi di Amadou Ba mu daal di amal li nga xamante ne moom moo di campagne wala fépp nga xamante ne teg na fa tànkam ngir daal di amal ay inauguration moo xam wala mu jël parole ci li nga xamante ne moom moo di public dañ koy daal di sonkorisé comme ni nga xamante ne noonu lañ ko defee fi nga xamante ne moom moo di Mbacké bi mu doon inauguré li nga xamante ne moom moo di stade bi nga xamante ne nguur gi tabax na ko foofee moom Amadou Ba demoon foofee rek ngir daal di inauguré itam li nga xamante ne moom moo di système transfèrement ndox bu jógee fi nga xamante ne moom moo di Sadio jëm fi nga xamante ne moom moo di Mbacké waaye li nga xamante ne nag moom moo bëggoon yàq xew mi mooy li nga xamante ne moom moo di inauguration bi nga xamante ne Amadou Ba mu ngi ko doon inauguré stade bi nekkee foofee ci Mbacké foofu dañ ko daal di sonkorisé mu daal di mujjee jaxaso ci li nga xamante ne moom moo di kaddu yi mu doon yëkkatee foofee ci Mbacké fi nga xamante ne mbooloo bu tàkko tàkko moom moo demoon foofee daal di amal li nga xamante ne moom moo di teewaay ci inauguration bi nga xamante ne moom moo premier ministre di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi ko doon amal foofee ci Mbacké moom Amadou Ba ñu sonkorisé ko foofee ginnaaw bu ñu ko sonkorisé fi nga xamante ne moom moo di ci Ziguinchor fi nga xamante ne demoon na fa itam ngir amal foo ay inauguration bi yoon nag fi nga xamante ne moom moo di ci Mbacké foofu lañ ko daal di sonkorisé moom Amadou Ba mu mel ni nag li nga xamante ne moom moo di campagne bi du yomb benn yoon ci li nga xamante ne moom moo di candidat bu mouvance présidentielle ndax li nga xamante ne sonkorisation bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fépp li nga xamante ne Amadou Ba dem na fa ngir daal di amal ay inauguration moo xam wala ay visites yi nga xamante ne mu ngi ko jëmale ci li nga xamante ne moom moo di askanu Sénégal ndaxte ñu bëri jàpp nañu rek ay campagne déguisée la bu nga xamante ne moom Amadou Ba mu ngi koy amal jamono ju nga xamante ne ñu ngi waajal lii di jongante élection présidentielle bu février 2024 mbokk yi lii lañ indil tey ci xibaar nañ leen toppal mbir mi leen naan bu leen fàtte abonné wu lépp lu nga xamante ne jot nañ ko ci xibaar nañ delluwaat fii nii yekkee leen ko incha allah